salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. salaamaaleykum, maa ngi nuyu bu baax di leen siyaar. waa sëñ Cheikh Abdou, safar gi ni ñu koy dundee bu ñëwee mooy mbégte rek, mbégte bu baree bari lañ ciy am ak yéene. ndax ku na xam ne Serigne Touba li ko yàlla jaraloon ku nag xam na ko, kon li ko yàlla jaraloon rek tey jaral na ko nit ñi. kon màggal gi bu ñëwee te sant leen ma sama borom la wax, kon màggal gi bu ñëwee dañ ci am mbégte ak yéene. wax dëgg yàlla kontaan la ci am ak mbégte ak yéene ak bernde te fas yéene teral gan ñu baax a baax. ñu wàcc lal yi génn néeg yi jox ko gan ñi ndax loolu la sëñ Touba bëgg, te berndeel leen bañ bég ngir jëmmi Serigne Touba. ndax màggal gi kenn waru koo dencal dara, képp koo xam ne loo am rek war nga ko def ci màggal gi ngir jëmmi Serigne Touba ci ni mu ko diglee ak ni mu ko santaane ñu defee ko noonu. waaw ñu wéy ci ndigal li rek te bàyyi tere yi, ndax sëñ Touba bu diglee dañ ko war a def, ndax dëkk bi du fawukaay te it ku fonkoon dëkk bi la. kon li mu fi bëgg rek lañ ko war a bëggale. sëñ Mountakha li mu diglee dañ cee war a ànd ñun ñëpp, ndax diglewu fi lu yonent bi diglewutoon. li fi yonent bi digle rek moom la ñëw yeesal, li Serigne Touba diglewu nit moom la ñëw yeesal. kon yaakaar naa li mu digle ñëpp war nañ cee ànd, te lim ñu digal rek la ñu yàlla digal nag. kon képp kuy màggal si war nga comporte woon nu méngoo ak Touba ci dëkk bu sell bi, nga sol lu yiw, sol lu jot, muuru bam daj. yooyu yëpp dañ koy soxla ci dëkk bi, nga dugg fi yar ak teggin akuk laab akuk dal. soxna Maam Jaara nag defut ay safar, lépp lu may def ci safar dama ko bëgg a dajale rek ba gani Serigne Touba yi ñëw ma defal leen ko. te man dama jàpp ne murid kenn waru koo xas ci ëppal, ndax murid di ëppaluñ de, Sëñ Touba jëmam moo ëpp, moo xajut ci bopp, xajut ci xol, xajut ci nit. kon ñi ñuy jëfee ni Sëñ Touba tool rek ñun noonu la ñuy jëfee. waaw waaye képp ku ko mën it mën nga koo def. ñeneen leet mën nañ koo denc bisu màggal ga yëpp ci yam, ndax teral bis bi rek la. boo gisee ñi ñuy safar di waajal màggal gi mooy lépp lu Sëñ Touba sant leen sama borom la wax. koor nañ koy waajal di ko waajal, waruñu ko def benn fan di ko waajal muy ñëw, di ko waajal muy ñëw. maanaam li ci ëpp solo nag ñuy jàng alxuraan, li ci ëpp solo ñuy jàng alxuraan di jàng xasida Serigne Touba yi di ko def addi Serigne Touba, loolu da ci ëpp solo. ndax nit boo ko dee defal bis li ci ëpp solo mooy loolu. kon bala ñoo waroon def dara dañuy jàng alxuraan, jàng xasida Serigne Touba yi ba noppi berndeel lu ci doog a topp nag ci berndeel doog cee topp. ndax it berndeel lu baax la, ndax it berndeel tamit liggéey bi yàlla dara gënu ko cee kawe berndeel doomu aadama. asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar.